mi kaso na loolu nag daf may pousser ci ma jéem ko jàngat ci histoire ma retrouver mos naa ko wax ne Firawna Sall su may wax ñaare man su may liir du ma yërëm baat yi ndax damay dem ci histoire. réew nekkoon ci jàmm ngay dund ñuy jàppi nit ñuy tëji nit ñuy raafale ay nit ñuy gundaxataali nit di tiitali nit képp koo xam ne réew mi moo la ñor war nga jóg wax ci. baat bi amul solo. jë ci la ñuy xamee nit. Firawna dafa ne woon gor bu fi yeewu danaa la rey jongama bu fi yeewu bu la neexee dëkkal. duma wax jigéen jongama góor dana koy nekk jigéen dana koy nekk du genre. et occasion bii ñuy dund nga xam ni kenn nekkatul ci jàmm xelu kenn dalul li ñu war mooy ñu jóg nag défendre suñu réew défendre suñu démocratie parce que démocratie bi moo nekk en danger. lii nga xam ni mooy la ñuy dox ñu di ko dund depuis ay fan ñëpp dañ ni woon affaire privée la mais ñëpp d'accord nañ ni amul li privé. parce que li privé su fekkoon lu ni mel noonu la bis bu jot nit ñi dem tribunal gis ñu fay ñu di ko fa àtte donc la mu doon privé su awoon fa mu war aw coow du jub. Adji Sarr ku ne làqu na ci beneen kër da ngay nax sa bopp. Adji Sarr mu ngi Gàmbi ba tey parce que mënut a jàkkaarloog procureur. mais li ko gën dëggal Fabrice week-end bi kenn ci ñun mënul jot ci rajo ci télé ci journal écrit ak parlé. waaw tontu lu forox. waaw dana ñëw mais c'est-à-dire suñ lay jiiñ dëmm ngay fekk la ngay soccoo yeelu liir day doon problème. te loolu mooy li fi dal la majorité au début c'était tenu à l'écart dégguñu kenn man sax dama mu jëgg ni gars yi waa gaañu li xew guléet ñii day seen yoon nekku ci bii paa mais li ñu def samedi ak dimanche moom wane nañu ñi leen doon dénoncé naan ñoom la jox nañ leen dëgg tey te jël li nga xam ni moom la ñuy doxal nii baaxul ci réew moo tax il nous faut résister nemm moom baaxul noppi baaxul toog baaxul parce que jamono ji ku ko defit yaa ngi def loo xam ne ëllëg di nga ko rëccu te dama ni ku yaakaar ni tuuru kii la sa bos du ñëw ak ñii tuuru ñëpp ay ñëw dama wax sénégalais nañu xool de 2012 à léegi ban leader politique lañ tëjul kaso wàññi leen ko rek su ngeen demee na ngeen ko wàññi ñi fi nekk ñëpp nag ñi nekk gouvernement ak ñi nekk opposition seetal 2012 la ku ci ñamul kaso. donc lii raam ku nekk soo naan sama tuuru kële la sama bos ñëwagul yaa ngi nax sa bopp donc nañu taxaw défendre suñu démocratie nañu taxaw défendre suñu réew nañu taxaw pour que suñu rakk ji ñu bañ ko néewal doole.